C'est tout ce que vous voyez avec le titre Air Sérieux. C'est du mensonge, c'est pas vrai. On va aller tout simplement pour créer un mensonge pour Moussé Thione Ballago Seck. Il a dit que Moussé El Hadji Ousseynou Diouf, vraiment c'est quelqu'un d'indiscipliné. Mais ce sont des mensonges de notre mensonge. Il a dit ça. moom mi nga xam ne rek moom moo di Thione Ballago Seck Mariasine Maysa Bigué Mariasine chéri Inde Baye Wally Ballago. moom nee na El Hadji Diouf dafa xamadi warul wax ne Youssou Jigéen Ndour mooy bàyyi ñëpp nee na warul wax loolu. Voilà, on écoute. Et c'est du mensonge élément, je vous en prie. waaw am loo xam ni moom laa bëgg a leeral parce que bu fekkee ne El Hadji Diouf dafay Samba Mbayaan Youssou Ndour loolu tamit nañu ci keccal parce que bu taxee wax ni Youssou Ndour mooy baayu musiciens yi loolu wax la boo xam ni waxu reewande la donc yaakaar naa ni kaddu yu ñaaw yooyu waru ko yëkkati moom El Hadji Diouf waaye nag xamut dara ndaxte man dafa war a xam ne ñun ay papaam lañ daf ñu war a jox cër bu dee Youssou Ndour dafa am lu nga koy jox di ko jox di ko may muy jóge ci Youssou Ndour dem ci moom warta tax muy yëkkati kaddu yu ñaaw di ko teg ci ñun loolu rafetut ay baayam lañ donc defe naa am na loo xamante ni waru ko moom. Merci, chers téléspectateurs.